mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar Mame Matar Gueye Jamra ni ki tey jii ginnaaw nag plainte bi nga xam ne def na ko contre ki nga xam ne convocation bi nga xam ne yónnee na ko kii di Mia Guissé di ab artiste ci réew mi di Sénégal ginnaaw nag ay way yu doy waar ñu mën koo tuddee contraire aux bonnes mœurs ginnaaw loole daal moom mi nga xam ne moo di Mame Matar Gueye Jamra dafa daal di yónnee ab plainte bindal plainte ki nga xam ne rek moo di Mia Guissé moom Mame Matar Gueye Jamra nag ci fàttali mooy ki nga xam ne mooy daal di xeex ak yelleefu doomu aadama maanaam daal moom jamono ji waykat yi ak ñi nga xam ne ñoo di artistes yi kenn ku nekk ci ñoom moom daf lay contrôler ba xam rek sab liggéey rafet na wala rafetul ndax itam méngoo na ak li nga xam noonu la ko état bu Sénégal soxla wala itam déet moom ca loolee lay daal di dox tax nag waykat bii di Mia Guissé ginnaaw nag bi nu ko gisee ci fan yi mu génn nekkoon ci benn chaîne sol lu doy waar waaye itam doon wax ay kàddu yoo xamee ne kenn du ko diktal sa njaboot kenn itam du nangu sa njaboot di ko challenge kon muy nekk kàddu yoo xam daal kenn borom kër waru ko dégg mukk di ko tàmmal say doom mu nekk nag loo xam ne lu doy war la tax Mame Matar Gueye Jamra defoon ab plainte contre ki nga xam ne moo di Mia Guissé ni ki tey jii ca cybercriminalité mu nekk nag lu doy war ginnaaw loolee ab famille daal nañuy génnoon nag mbir ba futtu di ak ki nga xam ne moom moo di Mame Matar Gueye Jamra jàppoon daal la mu def waru ko woon def benn yoon ndax kii di Mia Guissé la mu def dara néewu ca te ole ka lu ni mel Mame Matar Gueye Jamra na mu ko gisee moo di daal nekkul loo xam ne lu war a wéy la waaye itam lu ñu war a teel a arrêté la ndax ma ngay wax ne bu njëkkoon na ko waxtaan ak moom ba mu awaayoon ko lenn ci ay vidéo ak ay photo mu mel ni rek ni ko lamp yi doon jëlee rek bokkul ak ni ko Sénégal yi gisee ca bu njëkk waaye nag deuxième bi ci avril bi ñu nekk daal bi mu ko defee tax nag Mame Matar Gueye Jamra comme ni nga xamee noonu la plainte ki nga xam ne moo di Mbodja Mbaye jamono ji kon ngir rek ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne doon na ko yëkkati yoo xam ne waru koo yëkkati benn yoon ci ay kanamu xale te rawat na jamono ji réseaux sociaux yi xale yi dañ fay daal di bari lool te ñenn ci ñoom lu ñu gis dañ koy roy te lu ni mel Mame Matar Gueye di éviter tax nag jamono ji ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay waykat bëgg si wala itam bëggub xaalis ma ngay wax na jërul yenn yi benn yoon ndax kat lu ñu mel suñu doom yi buñ ci royee bu nekk bu baax te itam kon yar bi nga xam ne bëgg nañ ko ci njaboot gi mënuñu ko am benn yoon tax nag moom Mame Matar Gueye Jamra dugaloon ab plainte contre ki nga xam ne moo di Mia Guissé ni ki tey jii la woon waaye finalement rek moom Mia Guissé daal nañ koy auditionné ba noppi jamono ji nag mu mel ni moom daal Mia Guissé boo muy tuuree daan daal teggi tànkam ci mbir mu ni mel ngir rek mën a éviter yenn plainte yi nga xam ne jamono ji kii di Mame Matar Gueye Jamra pare na pour rek di xool ñi nga xam ne ñoo fi nekk def ay ñaawteef ngir rek ñu mën leen yóbbu ci kanamu yoon daal leen yar